أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم تشرق أثرنا بهذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Sayın bir sekandari ve temmiyi kontine ki oryantasyonu. Mune uhruj min avsafi başariyetika. An kulli vasfin munakidin li'ubudiyetika. Uhruj min avsafi başariyetika. An kulli vasfin munakidin li'ubudiyetika. Litekuna linidai haqqi mujiban. Ve min hadratihi qariban. Mune uhruj gennel fekhelba gennel debarase min avsafi beşeriyetike kim meloy sen nidgi kom binde kom nid an kulli vasfin walis vip melo bu akhamne boko mele munaqidin buy aji safano wante buy firi li ubudiyetike sa njam ginga khamne modok sa digente peyma bip melo bu akhamne dafa nek en contradiction ak li nga nek jaamu peyba genn ci melo yoyu bayel melo yi sen borom yow nga fexé ba am conformité fexé ba depo ak melo yi moy manam nek abdan khalisan lillah ci maqamu islam sa ciri ci maqamu iman sa xol bi ci maqamu ihsan sa shuhud ak sa ruh bepp melo bo xamne su ko jamelé rawati na kusum da fay melni mom du moy ki out du moy jambi da fa melni mom man ken nekul ci ko te xam nga jam ak sang du mu la jaxaso ko nak melo yi nga fogg ya ko mom bu nexe nga ngand bu nexe nga nakari dal bu nexe nga xagn bu nexe nga gad bu nexe nga dor bu nexe manam nga bagn bu nexe nga dal gënal yeb ay awsaf li yo xamne dafa wuté ak li nga gëm ne la ilaha illallah ak wama khalaqul jinna wal insa illa liya'buduni ibadatu mom xam nga li tax mané waxi yaram ak l'islam jangal l'islam surtout manhaju sufi dañu and ëpp na sagane ndax al ibadatu danaka ñi ngi koy firi jaamu yalla waye nak danaka lim firi deug deug moy nangu sans contestation bo tax tay même yo route buñu goudroné ci arab yi dañ nan tariqun mu'abbadun wala mu'abbadatun xam nga tali du fi nek nan auto bi tax ngay jaar ci sumako parce que tali amul position parce que tali la ci qabul la nek ci istislam ci ubudiyya kon nak bepp wasu bo xamne rek dafa outé que liñ la bëggal ci ibadatu parce que baye dafa ñu wax né bepp jëf bu am rek fokk du mëna ñak yi kiko def ko pour bopam pour ñëriñu bopam pour intérêt bopam wala pour ñëriñu keneen wala pour fokk ñak fayda ko sama mu ne bi yalla ne wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni kon nak khalaqtu action amna lutax mo ne pour ñu nangul ma nek suma ibad am melo ubudiyatu ba bañu am melo ubudatu mu nañ ci ñew ci kanam nak limu wax rek moy la nga wote deggu ci wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddin hunafa mukhlisina kat baatu ikhlas bi ci diin la soteku seru len ko mukhlisina diina illa khulus nak ak khalis moy lo xamne jaxaso wut ak lenen wa kon nak moy islam iman ihsan batay maqama yoy mo eumbe yep wa mune bo melé nonu da ngay mucc ci jikoy bayima mucc ci jikoy shaytan ñu la seri ci wax jikoy bayima moy zuyina lin nas hubu shahawati min an nisaa wal banin wal qanatir al muqantarati min al dhahab wal fiddati wal khayl musawmati wal an'am wal harth
mu ne dalika mataa alxayaati dunia wallahu indu xusnul maab. Yi nga xam yëpp ni ñaa ngi ci kër-kër yi muy ay bien ay matériel ay jabar ay warwaay ay demet nag ba ci jamono ñi xam nga ni ñaa ngi lu nekk quoi. Am na yoo xam ne seen saal yi ci digg saal bi piscine lañ fa def ci saal bi, oto bi sax day dox ba egg ba tiim piscine ba di yéeg ay kii au fond moo taxaw ci buntu kër gi dox dugg rawante wuñ millions yi dox seen diggante. Kon nag li boo ko defee nag doo am meloy bàyyi ma zuginal naas yëpp daanaka la ca nekk nit mën na caa kër-kër yi, rab mën na caa kër-kër yi, dof mën na caa kër-kër yi, ku am xam-xam mën na caa kër-kër yi, ku ñàkk xam-xam mën na kër. Donc foofu du rawante. Am na sax yoo xam ne picc ci ëpp doole nit waaw. Bu dee lekk moom xam nga ne am na bàyyi ma yoo xam ne ñoom li ñuy lekk nit mënu ko lekk ainsi de suite. Kon nag akhlaaqu shayaatin nag mooy yàlla yi nekk ci xol moo gën a garaaw. Kiñaan réylu gis ne yàggan ñi ci des di féteerlu di yéem lu yéemut di xeeb lu yéemut maasil xulub xam nga moo gën a garaaw kooku jikkuy cheytaane la. Fadd nag fadd ak gaañ ak lekk ak njëkkalante ak ëpp ak jur yooyu affaire shayatin affaire bahaayim la xëy na dégg am na fu bàyyi di woy wala arda bi aychil bahaayimi am na fu mu ko wax ci kiyam yi fala arda ma de yàlla dimbale ma de d'accord ma mukk ci dund bàyyi ma. Xam naa tey yéen nit ñi mooy nag boo ko defee def ko li tëkkoo na ngir na nga nekk na nga mujj nekk laamu sayruura la mujj yi ban di aji wuyu li ni daay xaqi woote baa moom dëgg. soo génne ci sa melo yi rek meloy bashirit yi rek doo am contradiction diggante jaam nga kon ak nii nga mel mu ne boo ko def rek da ngay mën a wuyu woote dëgg. Waxoon naa toujours ne dëgg dëgg lay firi mais dëgg yàlla lay firi dëgg réalité lay firi kon da nga mën a wuyu. Xam nga ne mën a wuyu li tëkkoo na li ni daay xaq yi mu jiiban dégg nga ci ne bëri na ku ñuy oor te dégg ko dege bëri na ku ñuy wan te gisul dege wa ka ayin min ayatin fi samawati wal ard yamuruna aleyha wa hum anha muridun. Nii kéemtaan yu bëri foog xool rek ma nga fa koog suuf mais ñu bëri dañoo dëdd gisuñ ko. Wa ma yuminu aktharuhum billahi aaya ju raglu la rek illa wa hum mushrikun. Ñàkk nag gis aayaat yi dafa mel ni moo tax mu ne ñu bëri ci ñoom buñ gëmee itam dañ cay rax bokkaale. Man damay wax jusqu' à preuve contraire ne mucc ci bokkaale dëgg laaj ne fatxu wa min xadratihi qariban. Dafay tax itam nga jege péyam ba maanaam teewam ko maanaam nga teew. Xam nga yu bëri dinañu oote xam ba tax ñuy xebaate ak lolante mais te yàlla ne mooy aalimu xam nga dugg nga ci lul sa domaine boo ootee ilmu te yàlla di aalimu xam nga moom yow nekkatoo fi loolu nga mën am kam nga xaadiru yàlla ne mooy xaadiru kon nag yow sa xaadiru gi fu muy nekkati yooyu itam bunt la ci dégg génnal ci sa meloy nit gi pour nga mën a jege pay ba wal yuqas maa lam yuqal. Mu ne aslu kulli maasiyatin wa gaflatin wa shahwatin rida ani nafsi. Principe yu yomb la mais nag lu wér la. Wa aslu kulli taatin wa yaqadatin wa iffatin adamu rida minka anha. Mu ne aslu kulli maasiyatin seetal nag amul werante cosaanu wala causu bépp moy bépp dëng wa gaflatin ak saggane yàlla wa shahwatin ak topp bànneex jël ci loo moomul cosaan bépp mooy rida ani nafsi mooy gërëm sa bakkan topp ko doyoo sa bopp mooy sinklinku mooy ru'yatul fadli ala al ghayri bel axtar yu doon wax mu am solo lool. Wa aslu kulli taati nag par contre cosaanu bépp topp wa yaqadatin ak yeew wa iffatin ak fegu chaste nee na mooy adamu rida minka anha sa ñàkk gërëm sa bakkan bi. Bakkan bi da nga koy jàmm soo ko waree jàmm bu ci leneen amee nag nga sant gërëm jéem a yokk loolee. Waaye nag su fekkee ne bakkan bi nga gërëm mu doy la parce que nga doyloo sa bopp di nga ciibu
ko xamne so ko xamone bu gëreme rek do dañ ci ciébo ciébo moy def ay ciéb rek c'est pour li ñay j'essaie de okay yaagi ci bu ko ay boko ci boko xamone bo nga yagg rek da ngay yagg di ciébo wa asru kulli ta'atin wa yaqadatin wa 'iffatin 'adamu ridha minka 'anha ba kan buguna bu nek karab karab rek mu tudd même ci ngatan di nelaw ba beur set di nelaw yor yor loolu la bëgg mom soko bëggé rek gëreem nga bakkan li ci digënté bi yépp nak ci li gaay yi mang ñak nako wa ngatan la wax dé xamna fi sa am nañu xamul ngatan man xamna rap na sa ngatan ya tekké waxantuma nak bu dé lal bu noy waxantuma nak bu dé nek buñu climatiser ci tangay waxantuma nak bu amé musique douce nga xamé dang koy xëccé sa nelaw wala bok nga bok ci ñi nga xamné bo lañu nelaw dañuy jéma jang ci pas pour xam mais pour nelaw yu ñëw amul koku ci xam lecture pour dormir lé lé nak yalla teub ci ko xamné dafa soxlo teub amna fi suñ dañé presque jarbaat bi jigen bo xamné ci examen bu mujjé def ci pour nek ci greffe dafa dem bay teud ne xal ko comme ça na ci préparation suba oralam mu jël ben téré pour nelaw jang yi xam ak bam kéw ndal mu xé rek dem jury bi poser ko question ci lolu mu don jang bi wiras na ah néna may ki rek di badaño rek di bayu tam di wax ba 6 secondes mi ngi nakon ci jury bi ne ko me ban ban monsieur dafa mel ya yu gëna maîtriser matière mu né xamuñ fi ma jaar mel ko jaaro fen nak da nga do lire pour nelaw rek yalla wala le yoti mal yashaw ma yashaw mu ñu nek grec grec ci ba mu ci dem france nek odis bon mo legi bakkan li ko gënal moy tabal bu ñuy japp ci ndox ni mais ci ma gëna gaaw ci sax bu sédé bo ni ñi jidi ci maaji mais julli chez soi mo gëna yombu parce que do ci déplacer anté ñu wax ni ñoo ba ci jumaaw cheikh ibrahim niass ju yaatu joju sappi yi ma nga ci kanam ñu bëru fele def seen sappi bop xawma lan la dañu sañ sañ nañ ko wala dañ ko fekk bok ci way yoy yeb mi bok ci rida ani nafs ku ñu woni yoon wi ne fi la 100 millions personnes jaar nañ fi egg mu bax ci ñom ngay def ay cash cash rida ani nafs la parce que wa kan dafa bëgg lu yomb ku jël xam xam ci riwaya jëlé ko ci cheikh fulan bi cheikh fulan nga dem fenn ci gadd ga dox na bay don na penser ba gisina mais ci na rien fait da nga jëlé ci kay waxal na ci diwla jëlé amna ko ne ma yow deg na la nga nan bay neena ma bukhari neena nangam man ko waw parce que c'est véridique hadith joju janguma ko ci bukhari ci bay la ko jangé c'est ça kon nak rida ani nafsi wa aslu kulli ta'atin nak wa yaqadatin wa 'iffatin adamu rida an minka anha xam nga ku japp ne dajal nga keur nga dajé ko xamné dajalé na lo dajalé wol té yow yaangi dox xam nga da ngay faté la nga fogon do gëreuma ci la bakkan bi gëreuma da ngay sét noy yoko gis na ñu ko appliquer réew mu néme gisuma ñu ci melni Mauritanie ak Nigeria sen rapport ak bay wallahi to da ngay fekk nit ko xamné Cheikh Abdoulaye Al-Jajbi ki bay mayon Hawa moy bayu chef d'état bi ñu élire démocratiquement te ñi ko don garder kuko normalement bu dajé to bay du am sëriñ ci ko bi te qadir la won mais nak la merde al nafsi da la ñew ci kanam sax ay hikma yu woné lool ba muy sét ba gis né li ëpp na li ma nekkon xam nga da nga dajé kamil amna lo xamne mënoko na bugu parce que xamoko te itam xeyna duñ la ko yow am nga excuse mais nak bo xasse dara xegn la te yow lol nga don ut mënoko na bëgg parce que xamoko koku bo gëremut bakkan bi dang koy jambu da ko fogon nga ne yag nga deret continue
mune nak wala an tashaba jahilan la yarda an nafsihi khairun laka min an tashaba aliman yarda an nafsihi nena mun nako xaw feddeli wala wat sax ne an tashaba bu nga ando top nek ndongo u talube u en tout cas kombaño jahilan ajireer ci téré yi ko xamne vraiment jangut de nga day badañul ci masale yi waye nak la yarda an nafsi mais nak yemul bopam doylol bopam manam enfermerul ci coquillem xamna ne yokumul na am xamna ne yalla mayna ñeneen koku neena khairul mo gën laka mo gën ci yow min an tasaba ci bu nga dem di top di and aliman jang kat bu jang nak bo xamne yarda dana doylo an nafsi bopam and ak ko xamne sax du jang kat mais nak yemul bopam doy ko waxtu nek mi ngi tumal bakanam waxtu mi ngi jema critiquer bopam waxtu mi ngi jema yokku di moytandiku mune mo tane mo gën ci yow nga and ko xamne japp na ne jaxan tiaxana ci dess mo continuer ne wa ayu fa ayu ilmin mang lay laaj mune ayu ilmin ban xam xam luñu mëna tuddé xam xam buñ mëna nangul li alimin ñeel aji xam jo xam ne yarda an nafsi wa ayu jahlin ban reer lañ mëna sikkelé li jahilin ñeel aji reere téré la yarda an nafsi ko xamne nawul bopam amul témérité xamna ne warna mëna yalla warna ko mëna méré wala mëna fexé bam gërem ko xam nga ni rool nak de serigne ci dañu ne man arada an yatakhallas falyashab man takhallasa so bëggé débarrasser ci yi ngay ragal deg yi duñ la jam xay yi duñ la baw sa malandu xote ko nga ki né da ngay fexé ba and ak ko xamné xamna jaar na fa ba xam niñ fay jaaré mom la baye tankoon ma aflaha man aflaha illa bi suhbati man aflaha ken mustatahi lu moy da nga and ak ko taxé rek et vice versa أن يتخلص فليصحب من تخلص واو خمجة الصحبة خمجة موم لن يقام من في علمي نفكي جمون ينتر محمد جسكو جمكو même bu def ben bes mais xam nga ki gis yonent bi ci fatkh makka dañuy bi gisatuko ak bokut ak manam imam ali mi nga xamne mo ñëk julli ci gannaawam ci xalé wala aisha wala khadija mi nga xamne mo ñëk julli ci gannaawam ci jigen jool ni ro mais ñom ñep radiyallahu anhu wa radwan ñep nak ñom sohbatu lañ leen xamé ñi ñëw juste ceci ñom ñoy attabi'un ñi ñëw jëlé ci yonent ñi ñëw jëlé mubasharatan ci ñi jëlé ci yonent bi c'était encore frais ñeneen ñëw ñu né tabi'u tabi'in wala attabi'un lahum bi ihsan way nak ñi ci ñëw ci série jamono mais bi ihsan nak ñu jaar fañalé jaaroon gannaaw gi amna al-qurra' ñi nga xamni ñom qurraaw baba du koy lire alquran rek boko degge boko degul qurraaw moy ñi xamé ñu spécialiste ci alquran xam comme arab lañ ñi jokko yonent bi ni xamé langue bi buñ ko jangé dañ koy degg lu moy lu jar firi parce que firi alquran ibn abbas defna dafa né amna bo xamné firi bo xamné ku jang arab la nga nek arab rek boko degge xam ko ak firi bo xamné ku am xam xam bu la ko firi nga xam ko ak firi bo xamné yalla rek moko xam sahbatu nak ba ca sabaye moy ku and ak yonent mais gannaaw gi nak ku gis nit and ak mom ngir yalla pour yokko ci mom ci yalla lolou ñuy wax sahbatu man nga ko firé ak talibé man nga ko firé laxasu man nga ko firé jayanté man nga ko firé djeblu parce que ba khud khud ñewé ba belqis ñewé dafa né wa aslamtu ma'a sulaymana lillahi rabbil alamin fa tajablu man na dem ba kowé man na jeblu ci yalla mais and ak kenn amna ku lay omat
mais nak yeen ñepp together yeen ngi jëm ci yalla lool fi nga xamé moy bu samba andon ak yow jeblu ci yalla bu samba wone ko yow do wone ko yi nga xamné nak ko xamné yegg ko ci dan la dal ci ay ciono ak danger ciono moy manam lele nga jittel lu amul solo lele nga fanane ci lu amul solo mais nak xeyna bu yagge di nga defal leg nga xeb lu mak wala nga naw lu tuti sohbatu mo ci musal nit legi amna bo demé ci risalatul qushayriyya moy téré bi ñëk taarixal ay sufyanke yo xamne ci qarnu sani saris lañ nekkon junaydi al-baghdadi ibrahim ibn adham degray ñom ma'ruf al-karhi degray hatim al-asam sax war na leen wax lutax al-asam moy ku tax lutax mom taxul hatim al-asam ben soxna ñew diko laaj ben mas'ala xam ki sok gaz buy genn ci nit xam nga nit ku ñew la ko grawal mais xam nga du dara gaz buy genné ci biir am baat ñu dégg ko wala amul sax baat ki nak am lu genné ci mom baat ndeké ñok ñu neyam ngalaw lu genné ci biir gatché la hatim nako yëkëti sa baat ngané mënuko damay laj mënuko ngané bëggam lo ko né dafa tax taw si ñu gis né surriya anha dafa contente parce que ngalaw li genné ci mom sëriñ bi déggut ko ñu fapti ko hatim al-asam lolu xam nga moy nak yegg ci khayatul wara'i ndax ñu ne moy bayyi lo xamne sax vraiment dara neku ci pour baña egg rek ci lu dara nek serigne shia yi ci ben generation eggu nañ fofu gawma ñom la sax def na nit ñi la parce que nit ñi ñoo bëgg xam nga ci shia al imam yi dañu am ñom notion infaillibilité lu melni ismatu te lolu xamaluñ ko comme ab yonent mais sen credo la ñox wa legi amna dañuy ku nek nak ku bëgg nek ëlëk marja ñom duñ sét sa tay bi ngay nek marja dañuy dem fouyé ci sa ben minit bu rafet lool bu jigen dafa romb mu xol ko ni gaay gis ne xol nako mu faf jëlulu ñu li dess jëlëm bëpp c'est un peu trop quand même foka sax na nay xol bu ñëk sax jégé nañu ko nax téw ko ben la daar bu rélo nak ci medina santi ndjay sen ndjay pira taw ñu mala ndjay la santo dekk ci gënaaw ci baña mu ne ak mu ne mande comme xol bu ñëk wi ki nañ ko dama ko yagal mala ko di yek ñu koy jàng teñ ko le way yagal ko yaako tay am nit bu nanax bopam ci rida ani nafsi la seri momu nak mi ngi bok ci gori risal qushayriyya lele day dem sax ba lak ben ki rek pour choquer gaay ni ndax ñu japp neena man arafa allah aash wa man mali ila dunya tash wal ahmaq yaruhu wa yaghdu filash ay fila shay'a fila shay'a neena ku xam yalla rek dunuga neena ku jeng yaakar lu muy aduna ici ba rek mu ne koku sa xel dem na nekato nit ne dof deug nak da fay xey di gont rek ci lu amul ben jeri donc grosso modo da ku xam yalla wax le moy waje moy nit ke moy dundu muné shu'a'ul basirati yushhiduka qurbahu mink wa 'aynul basirati tushhiduka 'adamaka li wujudihi wa haqqul basirati yushhiduka wujudahu la 'adamaka wala wujudaka muy ay escalier yu jégué ci wax yu mëna soré ci dox muna shu'a'ul basirati anam ci ñeer yi nga xamné moy guidé ji su xol xam nga lèr gi wala rayon yi wala manam moy tax bët basaru di gis dara basaru mom la jëmmi xolé ci biti basiratu mom lay xolé ci biir basiratu ñun mo tax ñu fi ko ñun ci madrasatu hajj blayes gisu xol mo le shu'a'ul basirati manam ilmul yaqin
yushidu ko daf lay sédélo qurbuhu jégeem nga moom yàlla min ko ci yow boo nekkee ci état boobu da nga yëg ne yàlla jege na la nahnu aqrabuna min hablil warid mu ne wa aynul basirati moom tushhiduka adamaka li wujudihi dèjà maanaam bon bu tal ni filek kulu koro la mu ne aynul basirati nag may ne aynul yaqin xam que le leer ga rek la wax kii nag mi ngi mel ni basira bët bi muy xoolee yu tushhidu ko daf lay seedeloo daf lay won adamaka sa ñàkk gi yow neyant li wujud yi ngir amam nga moom yàlla mu ne wa xaqul basirati nag maanaam xaqul yaqin moom te bu gën a soreeti yushhidu ko dana mu seedeloo la wujudahu amam gi moom yàlla képp laa adamaka déet sa ñàkk gi wala wujudu ko du caageen ak sa am gi ke neex a wax waaye mooy dëkk ilmul yaqin baa dafa wax ne mooy bu la wóoree ne yéen ñëpp dem nañ màkk ñëw ne màkk lañ jógee xam nga ne màkk am na ilmul boo xam ne yaqin la amul sikki ci ne màkk yi Dakar am na yow yaa nga nekk ci Nioro mais Dakar am na waaw ilmul yaqin nag mooy soo demee ba seen Dakar li ma doon dégg bëgg ne xaqul yaqin nag mooy boo nekkee biir Dakar dana nga nekk biir màkk te nag moom la tegale diggante basiratu boo xam ne dafa xaw a maanaam dañ koy misaalee mel ni basira dina mel ni bët boo xam ne dafa yàqu mënta gis te itam jéemu tafaju mu weddi ne dara nekk fa lu ñuy gis mooy yéefar yi walam waaw kooku nag ñoom macha allah fa lam yasiru fi l ardi fa takun lahum qulubun yafqahuna biha aw aadanu yasmauna biha fa innaha la tacma al absaaru walakin tacma al qulubu allati fi sudur ñi nga xamee nag ñoom wóoragu leen gisuñ ba pare weddi du gis ak bat xam nga kon mu ne ñooñu xelaa duñ jéem a wër gëstu seet gis teg tal yi bu ko defee seen bët yi seen xol yi seen napp yi ñu jëriñoo ko yàlla dëgg-dëgg daal gumba gi ñuy wax du bët mais xol la dañu sant wala mu bët yi moom mi ngi gis waaye nag gis bu néew doole la ndaxte leer gi tax nga gis bu baax am na yoo xam day da ngay bébbeen daal leer gi dafay tax du mun a xoolati am na ci xol yi am na ci xol yi waaw kooku nag doole jim ñàkk ci xool te ceeñeer yi moom am doole moo ko not xam nga doole mooy not ñàkk doole bu ko defee moom xam na ne gaa dara fois nag am na lu ko empêché bu gisu ko mooy ñu bàyyi di wax ne boo leen ne nit ku baax mu ne xam nañ ne sa waay anam mu ne koo tudd ñu ut lay wuñ teg ci kaw waxtu ne gëm nañ ne am nañu baaxoon mais wéy nañ wala nga xam ne kii moom gaa bëtam yi dara nekku ci moom tabaarakallaa am na doole sax ëslëf waaye nag li tax munta gis dafa am luñ doxale digganteem ak li mu war a gis am na koo xam ne moom mu ne basir boo xam ne dafa mel ni bët boo xam ne gis na mais nag leer gam gis daf ko ëpp doole bam ne ba gisatut boppam sax am na koo xam ne moom macha allah moom dafa wër peng dugg ca leer ga ba dem ci leer cosaan ga ba fàtte boppam fàtte xool ndaxte cosaan rek mooy cosaan xam nga wax dafa am fu mu yem moo tax ci diggante aalim bu yéem boppam ak jaahil bu yéemul boppam ak soxbatu ku lay dimbaleeg yooyu tax na ba sax am na ci ulamaa yi ñu ne ci ahlul xaq ñu ne ulamaa yi benn mooy borom xam-xam yi jàng tere yi fiq usul nangam xam ne ñoo xam nañ atay ñu baax lañ incha allah ak zuhaad yi ñi nga xam ne dañu dëdd addina foo leen gis xam ne ñii paarewuñu addina ak ubbaad yi nga xam ne ñoom jaamu yàlla xam nga ci lu nekk nga ko mën a jaamu mais nag ñoom dañ ko farale rek ci julli dëdd addina or ñagas ñagasu xam nga ñu baax ñi ku ñemee
ben arif neena ñooñu ño upp hijab ci aduna mune parce que yaqifuna ma'a a'mali jamu ga cha la yam deddu ga cha la yam ibada ga cha la yam sukkandi koko deug ci nak bamu yëkëti ko bam egg ci ridaan nafsi xamuy bay do wax ne sakku len xam xam me bu len ko jam dañ ci xamé ci mom ne kuy jam xam xam képp ko gis xamul la nga xam na xam sax mais xamul fi nga yegg dang koy xép tay amna ci ko suuf ño xamné vraiment ay julli lañ mais problème bi nga xamné xawma kay lay féccé ko moy même chapitre bi sax ci xam xam soko xamé sax gëm ko mais boko waxéwul baat yañ koy waxé rek japp nañ né yow ya nga out té lolou du ay lepp lu doy war la barkat dem rek amna étudiant buma téléphoné ci ben dëkk julit né ma tay suñ leçon tay ci faculté nangam alors ben professeur néna même jotliku ci yonent bi daganut mané ko waw ngeen def nak mané am ñuy def xam nga ku dem ba egg fofu soko waxé dëgg su ngeen démé ci imtihan mu xex la ci ay point ba xaar bañ génn fi rek alors mais c'est terrible c'est terrible len am kenn ko xamné dafa wax né Soufiane Kayidi ba ñew ba ex ci bay té kep xamul bay musuko gis musuko jang musuko deglu tax li tax ma diko wax mi ngi ñew légui mu ni sax cheikh bébé sax mom kenn mënul wérante né khadama l'islam ligéel na l'islam ci nangam waye nak da fay ëppal ci bëgg yoonenti bi mané ki ma doon téléphone man ko gis nga lool waji waxuko ndax kérok lay ko imam hasan di netti yagul sax yagul manako néna ci masjidul haram lako ben way nako yow sa yeen cheikh babu ñat mom borom xam xam la digel l'islam nak mais rek da fay def mo da fay exagérer ci bëgg yoonenti bi manako daf ko mom daf ko ki daf ko manako loolu waji au moins comme professeur d'université waron na cité waji la manako ñom ñep ci kenn lañuy yele te ko xamna ko way nak baxna naka ni di ëppalé ci bëgg yoonenti man xamako yoonenti neena ma ngi giñné kenn ci yeen du nek julit buñ mëna limo ak gëmam fek gëndulu moko bopam ak ndéem ak bayam ak ñep ci adina ba ci bakkanam bi ci digënté ci na oban ne ko ya ma gëna yëmëna ko légui nak gëm nga ko ki ben mu balaxa xassa diko nañu ko cëfet diko xëccu ki namp tan lako ñu ko ciëss naan ko xam buñ do set ci physiologie xam nga doy na wal mais dara jottu len ñap na ci ñap mësta laal suuf kawaram guñu wat mësta laal suuf ba ñun mo tax ñu dox ba gis kawaram bes biñu gënalé bay bouteel bu def kawar yonent bi bay ngi serein normal ñuy set jeexit yonent bi bay ci tus bay ci mukhula ki wu tus ngal bo wax deug yalla bay nak bobu xam nga yoyu bokoy visite do ko la mais bay nak premier jël nako tus ngal bop waye yeb mi ngi ki mere bi ngeene kawar bi rek mu ne iket di joy ba demé ci suma rahla ba ma nga nan bi bay joye mané suma lamé ñu xala ngi sad nan hadhihi duruhum wa anta muhibbun mahtibasu dumu'i fil amaq den way kat nonu gaay fi riñ dekkon ta nga ne dag leen sopp lutax joyo nak ronga yi nga tiyé ci bir nagu badi lu muy tekki nak kay do ci lor professeur d'université da manké na honnêteté boron na wax né dégg na ci diw ñu xam sa référence ba bref wa wa sama ne ulama wi ak zuhari ak ubadi dal sen hijab doy na wax parce que dañuy yem ci lool imam ghazali néna mom foku tonné lu moy xam xam bi ñuy jàngalé mak diw kenn ci ulama wi amna benen xam xam ci ko su mu ne bama dajé zuhari am mu ne bama dajé cheikh nassaj le cheikh nassaj mom mo japp ci loxo mais nak kiko gëssum moy frère ahmed mo gis ghazali hujjatul islam pes dal ak xam xamu sharia ak falsafa ak usul bo jange mustasfa ci usul da ngay xamne ki yalla ko may hein ak literature lu ne la xamone
bam ne allahu akbar ci jakk juri joju bax da depp nek ci gannaawam freram bi bok ak mom de ak bay dog julem rek ber julem ñibi da daf koy xam am nit gaay gaay mesel islami neena yalla nga yemu ci ño xamne pour dug leen aljana sa fa nga cieri leen rek bam wax leen ci bir te dañuy deugar bok xam na ko dug na ha gazali nak mu choqué ko ñeb yemu mu dem ci yaayam parce que bayam gañu na ñom jirim lañu ahmad dafa ma tay lu reuy lo mu o ahmad lo def sa mbok mënu ko dara dafa kabar di jité julit ñi ma gis yéeram yépp tax dara jam fofu nak basiratu ba mo gis mënu ko dégg na la wax ko dëgg ta bi may dugg ci jumaa ji ci buntu bi soxna sima doon wax ak man daf ma posé won problème ba aju ci affaireu réglam ta mu compliqué ba bi may kabar mang koy xalaat nga xamné xalaat lu lay war la ni fo nak la commencé nak neena ñeen fukki fan yi ma ñëk am dogu di jaamu yalla tam sel yegna leer gu fenk ci sama xol mané ma yokku mu yokku ila akhir wa da ngay mëna ko ko nak mën nga dem ba di warante nga dem ba seen dem nak ba mo wolen yow ndax am nga ak amul doto ko xol parce que genn am gi rek ngay yegg mune kana allah wala shay ma'ahu wa huwa al-an ala ma alayhi kan ñaari phrase bi yonent ko wax ci lu wër bi ulama yo ko ci yok ndax moy deug neena kana allah nekkon na yalla wala shay'a kana allah amna yalla wala shay'a tadar lu yqatu shay'u ma'ahu andut ak mom mom kenn kuttu la wa huwa tamam yalla kat al ala legi tam ala ma alayhi kan telam nekon li amon rek am batay yalla rek am mune la tata'adda niyyatu himmatika ila ghayrihi fal karimu la tatakhattahu al amal li tarbiya nisan mune la tata'adda bu jegi niyyatu himmatika yene sa volonté sa ité ila ghayrihi jëm ci keneen ku dul mom bo décider dara diko itéo diko wut bul ko romb de bul jëm ci keneen de fal karimu tab ku tabe ku mune maye la tatakhataw du jegi ko al amalu yakari ku yakar ke da nga yakar kiñ ne du joxe dara boko to gi nga xamne lum am joxe ko bo amé yakar ci ko ngay xalat kon nak bu sa yakar jëm ci ku dul yalla lo def rek nek sabab buñ la sante moy ibada way na la woor ne mooy moxti mooy maniam gisal naa suma benn xaritu soudan benn inspecteur d' enseignement ñu àndoon tukki ndaysan New Delhi ci benn congrès après mu am nag waaju muy tooñ waaju daal moom bu ñuy jënd moom du jënd dara mu ne ma yow cheikh bre hada fulan ka am na fii jëy bii aqraban mu ne waaj dafa mel ni jiite nekk ci poosam bi tam bañ mu matt ko di ci dugg loxam du dugg poosam mukk ko ko day baye ko dara xam nga koku ku am yaakar bu dem ci mom moy iblis bi xamé yene yakuna dina yak ñep yal nak illa ibadak bil mukhlisin inna ibadi laysa lak alayhi sultan mun lo len dara rek waw fal karim la tatakhatahu al amal kon nak liko tektale bari na ci alquran xam nga ku am lu ne togo rek xaar ku la ñaan ci xana nga nan ud'uni ud'uni astajib lakum ay in tad'uni astajib lakum ñaan len ma li ngeen soxlo bu ngeen ma ñaané rek ma may len bu ngeen ma oyé ma uyu len yonent sax jangal ñu lu mu fekké te fekk woon ko mune yalla néna manam mune yalla xamal na ko ne kuko ñaanul rek daf lay méré sax kuko ñaanul daf lay méré man gis na ben way bu ñu ne ah señ bi jamm de yambut dafa am ko wax ben chef d'état ne ko diw bu fa def la contre de mon ko jaxal na ma de parce que musumas di soxlo ne be ko degge rek man sama xet dem ci pays ben sa gañi dinañ manam dinañu fagaru dinañu sakku dinañu ñaan waye nak duñ gis lañ def parce que muati munuñ ko gis muy ñaar kenn lay doon te la ko wax sax mune la tarfa'an ila ghayrihi hajatan huwa muriduha alayk fa kayfa yarfa'u ghayruhu ma kana lahu wadi'an
mu ne la tarfa'an bul yëkkati rikk. Pourquoi rikk? Noon googu lay firi. La tarfa rek mooy bul yëkkati. Noonu tawkid xafiifa googu moom dafay feddali wax ci moo tax ci olof ma ne rikk bul yëkkati. Ila gëri jëm ci keneen ku lul yàlla xaajatan soxla sooy tawat te soxla si huwa moom muuriduha mooy ajrotalam alayka ci yow moo la soxlaloo nga dégg ñaan keneen pour mu fajal la ko. Fa kayfa yarfa'u ghayruhu ma kana lahu waadian naka la keneen ku dul moom di yëkkatee loo xam ne moom moo ko teg. Ñaari maana la am ana lim la teg ci soxla may la nga mën koo exprimer mën koo uti ut ko ci moom ak itam mi ngi ci waxaale lu mu wàccee ku ko mën a yëgal ndax wadaa dina firi lii way wadaa dina firi itam teg na ci suuf. Moo tax yuutin mulka ay tuutin mulka man tacha wa tanjiru mulka mi man tacha wa tu'izzu man tacha wa tudhillu man tacha biyadika alxayru biyadika alxayru maanaam alxayru biyadika rek bu ko waxoon sax bokkut ak biyadika alxayru mooy alxayru lay si biyadi ahadin gayrika. Moo tax gars yi waxee nii boo ko seetloo nag ngóore dana may yaa fus dana am ainsi de suite. Daa ngi ma doon jàng benn bayti dama ko fàtte c'est dommage pourtant dégg naa ko ñaari doon ci moom ñaari bayti mu ne daal maanaam lu mel ni cancre am ay kër ba desal di luyee saalihiina yi soxla kër bay dem di luyee mu ne loolu daal moo jaaxal xalaat kër yëpp xam ne ab fayla suba foxoon ne moom jaaxalut bàyyi jox ti man insa allah rek daa moo tax mu ne bul yëkkati sa dossier soxla jëmee ko ci keneen ndax moom yàlla moo la ko soxlaloo te ku dul moom donc boo ko wax ndax ku ci duggoon ni sax nattale jàqu kii moo la gën a xam moo la ko gën a mën. laa yastatiiru an yarfaa xaajatan an nafsihi man laa yastatiiru an yarfaa xaajatan an nafsihi fa kayfa yastatiiru an yakuna laha an gayrihi raafian. nañ wax ne man laa yastatiiru ku mënul ku attanul an yarfaa bu mu yëkkati an xaajatan soxla an nafsihi yëbali si boppam sa soxla si bopp si sax diis na la fa kayfa yastatiiru an yakuna laha an gayrihi raafian naka nga koy mën a yëkkatilee keneen maanaam nga nekk ci njabt ki nekk ci njabt nga boog kii nga fang ne rek kii moo lay musal ci njabt te keneen njabtang ci moom. Abul Hassan Chazili moom dafa ne radiallahu anhu mooy sëriñu borom téere bi dafa ne man de damaa naagu ci suma bopp jëriñ ma man suma bopp lu tax du ma naagu ci keneen jëriñ sama bopp sax naagu naa ci maa ngi yaakaar yàlla même pour keneen pourquoi du ma ko yaakaar pour sama bopp wane ne daal moom ci yàlla rek la jublu te ba muy ñaan ñaanam gu rëy ga yàlla yàlla na nga def suñuy xasanaat mooy jëf yu baax yi muy xasanaatu koo sopp te bu ko def mug muy xasanaatu koo sopp yàlla nga def suñuy ñaawteef muy ñaawteefu koo sopp parce que du lor. Mu ñëw nag léegi fii dina la xeeñ gëtu baay mu ne laa tarxal min kawnin ila kawnin fa takuna ka ximaari raxa yasiru walmakaanu alladi irtaxala ilay huwa alladi irtaxala minhu mu ne laa tarxal bul départ laxas di dem min kawnin jógee ci mbindeef pour gàttal ila kawnin jëm ci meneen mbindeef booy dem kay bul départ jógee ci problème dem ci problème jógee ci lott jëm ci lott jógee ci ceebu jën jëm ci ceebu jën jarul ngay toxu kay dankal fii rek parce que c' est toujours ceeb rek bi ñuy yokk ko wàññi je ne sais pas pourquoi laa tarxal min kawnin ila kawnin fa takuna sabab soosu dana tax nga nekk ka ximaari raxa ni ki mbaam moo xam ne dañ koo yeew mu amee bakkar bi ñu baag muy kii muy root xam nga day wër yasiru dana dox moom mbaam ndeysaan walmakaanu ta barab alladi irtaxala ilay barab ba mu jëm ci ni mu ko gisee moom ndax mi ngi dox rek huwa alladi pourtant mooy irtaxala bam laxas minhu jógee ci fa mu jógee woon lay jëmaat rek foog ne nag mi ngi dox lu gudd léegi mu egg Makka te moom demul fenn am na bul mel ni ximaaru raxa nga ne ko nu may def mu ne walakin irxal laxasal minal akwaani jógee ci mbindeef yi wala jëg yi nekk ilal mu kawin jëm ci aji nekkal ja waaw bàyyil akwaani jëm ci mu kawin
bayil khalq jëm ci khaliq bayil mun'am alayhim jëm ci mun'im bayil zakir rek jëm ci mazkur lolou lay wax wala bay waxo ne la tarhalan min adamin li adami fa in dhaka fi'lu mahjubin ami mu gën ko firi kawnun ila kawn mo yaangi joge ci neya jëm ci neya te lolou mu ne mahjub bu munti gis rek ci xolam mo koy def irhal min al akwan ila al mukawwin boy dem demal joge ci bindé fi jëm ci aji bindé ji joge ci demal ci ñi ñakal jëm ci kileen nekkal wa anna ila rabbikal muntaha ci suratu najm ta al qur'an neena yalla moy terminus boy ci egge rek egg la muntaha moy allah boy dox kon nak rehla bo egge ci yalla egg nga kon nak boy dem ci kawnu joge ci kawnu batay ya ngi melni himarur rahara ya ngi war di pour ndox bi genn waye nak yow demo fenn kat quelque part dañuy tak ba ci mbam mi xam nga pour bu mir xam sa lu sax fa irhal min al akwan ila mukawi wa anna ila rabbikal muntaha musnam talib bay bu tuddu bala rabbi jega ku talibé malam atikh la won malam atikh bayam ni ci am don mo xna selu talibé mi ñaare dañu am solo amon xam xam ku tuti la won musna tag bay ci woyu awsa yene gi deg ñu alhamdulillahi rabbil alamin jiya daya de xam jiya subhanahu kada daya xam na ne bala me da fanu kada jalla an mislin ilahu daya ala mu indil bay qasida bi bay ne ko delul bat bu ci nek rek bindal ma lamuy firi ci arab indiko lol ko way ko ci arab te mo way ko to arab la ko ñu bay jël ko nak set ko nak bay bindal ko fop ko jaay sa bu mag avec man ba koku nak mo jël wa anna ila rabbikal muntaha dal koy rab hunaka al jamalu hunaka al baha lay ba bu ba ci mujj def melni boba nek fi hunaka isa nem bala rab musna ko ki geew bi waxam la musna ko gis wax ma gënt de parce que da ngay nalaw day nek qahira ci ajak bay ko mujj gi ñu jadd qahira ñu dal funduk nil sorewul ak ambassade senegal nek bima nek bay nek sorewul gannaaw timis may wirdo may wazifa tokki fetey bam yag ma fadu ba gis man bala rabbi mudima waxal ci ay affaiream ay maqamam suma départé jëm kawlax ci nangam lay nek ci yoon wi nangam lay nek suma ay gennam lay ki bi xawma gudda bi sax mi ngi melni am at hello ak yi ni may wax ni man da ma xexi continue suma ki après ma tok di ci xatu ba ci ëlëk suma dama yow nuy bay manuka man da bay big dama am munima machal dana ko tigi waxna ko ñetti tigi sama dund bi pari la bi khair la xaw ben bi fan man ko tigi man ma ha man nek liko dal ko sama do man maangi fogné maangi waxe bay fi ndiki affaire bi féla né maangi waxe mom ci 1972 ci qahira ci hôtel nil bayna bi kay xet xagn na ma go xamné gej na ma xagn kéro ba sama bay génné adina man mangi wax gëwti mu di wax xet xam nga day war oh mo nañ ci delu ci xam nga dama ki son papa dafa wax ne bi ñu ne mamalaaji dog na mo fu ñëk presque lu may ñëf nekkon dara bi mu ko wëré farsu na dafa am bouteille jikki neena mu ubbi ko rek soti ko ci nek bi yépp la koy dal dor ko dal ñu ne xet ga nek na fa lu yegg yegg alors limay wax dafa tubaraké nak doomu ki soti jikki bi ci bes bobu doomu koku ma di ko netti muy fatti muy xegn xet goga mom c'est pas moi xawma mais mo ne ko nak bon wa anna ila rabbika muntaha mo ne wanzur setal
ila qawlihi jëm ci waxam jëm mom yalla mom yonent bi ne fa man kanat hijratuhu ila allah mo ngi ci def ila allah wa rasulihi fa hijratuhu ila allah wa rasulihi yonent wax na ci hadithu bukhari ne ku gaday jëm ci yalla ak am yonentam sa gaday gi en effet mi ngi jëm ci yalla ak yonentam ci hadithu innama al-a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa jëf yépp seen solo mi ngi aju ci yéene ja ku ne la yéene ngay am ku gàddaay jëm ci yàlla ak yonent bi te gàddaay amoon na xam nga jógee mag waaye nag am koo xam ne ndaw sam doon labat dafa gàddaay ngir yàlla moom nag mu gàddaay parce que ndaw sànga medina te mbëgg koo fekk pour toppatoo daal nga kii xam nga yemuñ dimension yonent bi ne wa man kaanat ku am na nag ku tabbi na nag hijratuhu gàddaayam gali duniyan wa man kaana ku nekk na hijratu gàddaayam gali duniyan ngir rek jot addina yusiba boo xam dana mu bëgg a jot ko aw imraatin wala ngir jigéen joo xam ne yatazawajuha dana namma marié ko kooku fa hijratuhu gàddaayam nga ila ma haajara ilayhi mi ngi jëm ci lam gàddaay jëm ca xam nga fa le nee nag boo jëmee ci yàlla ak yonentam yaa ngi jëm ci yàlla ak yonentam xam nga fii itam ñu ngi doon xaar mu ne ku gàddaay ngir addina wala ngir ndaw sooy labat yaa ngi jëm ci addina wala ndaw sooy labat déedéet répétéwul addina répétéwul ndaw si dafa ne sa gàddaay ma nga jëm ci la nga gàddaay jëm ci léegi nag waa ji dafa bugg fii nit ku ne jëfee sa xaatir ba xam mu ne faf xam déggal xawlahu waxam ji alayhi salatu wasalaam ne fa hijratuhu ila ma haajara ilay mu ne wa taamal ta nga seetlu haada al amra mbit mi le in kunta daa fahmin su fekkee ne am nga déggeew xam kon mel na ni kenn du ko firil gan boo jëmee ci yàlla yàlla nga jëm ak yonentam boo jëmee nag addina ak asnaw itam ci la nga jëm nga jëm mi ngi mel ni moom tàggalewu leen boolewu leen waaw nee na sëriñ bi nee na xif bi baabin waahidin laa li tuftax la kala boab tuftax la kala boab waxdaa li sayidin waaxidin laa li taxdaa laka riqaab taxdaa laka riqaab ne taxwal ci benn bunt rek yàgg fa rek discipline rek topp ndigal rek te doo ci jublu sax bunt yëpp ubbeekul la mais bunt yëpp dañ la mujj ubbeeku nee na nangulal benn sang rek benn doo ci jublu nag ñëpp nangul la waaye ñëpp daañ mujj nangul la kooku xam nga am na ci zahir am na ci baatin bi nit ñi di wër ak lu nekk waaj ne man dama bëgg a nekk pilote boo xam ne suma kilométrage kii nangam lay doon ñi yàkkam ci outil lu nekk moom mu nekk fa rek ba xam ba am diplôme pilote am ñu testé képp ku daan dugg ci avion ba kee ko doon jàngal suñ ko gisul dañuy dugg ci avion parce que xam nañ ne mën naa yokkul wa in min cheyin illa indana xasainuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin maalum fa dëppook wax yii ndax yàlla nee na amul lumo lu mooy ay magasin yam man maa ko yore mais nag damay mesuré ni may wàccee waaw fii mu ne in lam tuxassin zannaka bihi li ajli xusni wasfihi tuxassin zannaka bihi li wujudi muamalatihi maak in lam tuxassin dem rafetaloo zannaka sa njort bihi ci moom allah li ajli xusni wasf yi ngir rek taarab meloom azizul karimul mannanul xannaanu munimul mutafadilu sattaarul gaffaaru rahmaanu rahim ya salaam yow kay rafetal sa njort ci kooku uduuni istaxfiruni bu dul loolu sax mu ne fa xassin boog rafetalan zan naka sa njort bi ci moom li wujudi muamalati maaka ngir rek nim jëflanteeg yow fa hal awadaka illa xusnan ndax yàlla jox baaxoo naag yow lu muy lu rafet benn saaliwu ne ndokk yàlla bi Bakar amul xet yaa doy waar de kon wa hal asda ndax yoor na maanaam jox na ilayka jëme ci yow illa mine nan lu may ay xéewal commence ci xéewalu ijaad ba ci xéewalu imdaad ijaad mooy amal kuy amaloon itam watu ba amul essence amul ndox amul huile amul kii itam day doy waar mooy imdaad ni'matul ijaad ak ni'matul imdaad ñëpp la labal waaw baay di wax tawaalil imdaad te xool mu jox
ndongo yi sirru tawasulil madad ay wi bo jang sirru bi sa madad du dag di dawamil madad parce que madad mom ci nga commencer mais nak pour mu yoku ak mbaña dag lolu moy affaire bi mune arif moy ko xamne tis tisu jamono mom nim koy xame moy lutfu yalla def ci dogal yi ni muy doxé da fu mi am rek mën nako passé bo yëndé ci suuf rek gis ñoo tane te salihine ne ci mbiram diine ak mbiram yalla del xol ñi la faré ko sa ité di yokku da na ñew xoss kan ci mbiram nak la vie mondaine aduna bi del xol ñi ci suuf del xol ñi ka tane ndax bu lu wéddi xewlu yalla lo tax yalla ne tazkuru ala allah bu tate itam del xol fa nga joge ak fi nga yakara jëm yalla ne tazkuru fatliku len ala allah xewul yalla yi la'allakum tuflihun mboy la'allakum fofu la'alla du firi xeyna ala allah ci alquran la'allakum kon nangam toto bay diko fi la'allakum boyen man su boba nak tuflihuna di ngeen taxe parce que yalla du hesiter nan xeyna من العجب كل العجب ممن يهرب مما لا انفكاك له عنه أم نجيب عما لا انفكاك له عنه فإنها لا ويطلب ما لا بقاء له معه فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور من العجب كيمتان كل العجب جب كيمتان لأن اللي يمد دق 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 moy mimman yahrabu ci kada namu daw mimma lan fi kaka lahu an wala minhu ya ko xamne lo xamne munu ko raw munu tagok mom nga diko daw neena lol moy yemi men ku bugo ku xesson bugo daw couleuram tem ku ñuul bugo daw tem ku ñool bugo daw gudayam xam nga amo pexe da ngay daw ba son rek way mi ngi fi wayatlubu tamuy sakku ma la baqa'a lahu ma'ahu lo xamne du dess nek ak mom dayma limuy sakku ba tax lim meunta tagor mu diko yema daw lam daw diko wuti te lolou itam mom munta nek ak mom mu mel la mbir bi dafa doy war mu ne fa innaha yalla neena mbir luy mbir te mbir la tamadu salimaha al-absaru badi walakin ta'mal qulubu lati fi sudur xol yi badi nek ci bir xol yi mom moy gelam ba nit muna gis lo xamne munu wa tagok mom da nga diko yema daw ak li nga xamne mëno nek ak mom ngay daw jëm ci la imam shazili mom dafa gis ne beutu xol su gumbo ñaare mën nga ko xamé ci ñettief manam waji ciiri xewal lañu ko mag mais daf koy jëfëndiko ci lu naqari yalla ba bari sam da nga gis mo ko xamne dafa fekkale bëgg manam bari xamem te ci nit ñi rek la jëm lu way am rek japp na xam nga amna xam nga ashab neena mom ku ko romb tomba ngay duu soxo ci sa poche de la top lu mu 1 km ni xey da ko bëggono jox fatte ko ashab dekk bi bu amé ku jigen ju sey ñu mur nit ci guddi du tej buntam neena ba bërse dafa dinañ joom indi ko kër xaw tamaa lu upp nak amone nak tamaa bobu ci xol bu man basiratu bu len dem lay joge ak nak at-tasannu bi ta'ati tasannu bi ta'ati mo ci yeso manam top yalla ya ngi top yalla mais nak dang ko def muy teni boy dago muy loy yeketiko muy loy xebe nit ñi mu lolu musiba la sina Omar sax gis na koy def at-tasannu ku ba way di dox bu ki ndaysan sama ma mi ngi am ben diratu fokk mi ngi am ben crash mu ne waji rat ci bobba ne ko la tumit alayna dinana bul ray suñu dine ji doxal da bax ak mu ne julle ak mu ne or ak bëgg yalla ki terol nga mu ne dox nak nga xam nga am na ñuy ki ba fi ñun fi ci senegal yi xam nga am na ay problème xam nga am na lu ñu tuddi gexu tidian gexu tidian dem ba nek ci wasifoy wala julli bari ngay gex nonu bañ ni togn nan gexu tidian tasannu bi ta'ati dakhul baye dafa ne radiyallahu anhu ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu as-salihu yarfa'uhu degene ci ne
nit dana sellal di dem ba dootu ragal njistar parce que li ngay titulo ci jëf yi dang koy fatali ko xana te yarfa'uhu yalla daf koy yobbu motax kenn du fi tok di calculer ñaata julli ngi julle ko mus ngeen ko calculer dem na ñaata yon nga waxum istighfar dem na motax da ngay dem ba dooto mu ne nak bo deme ba ci kanam itam mu ne wala sax nga dem ba dooto ragala njistal c'est parce que kenn du titulo jëfi keneen da ngay dem ba dooto gis yow yaa ngi jëf léegi nag xam nga soxbatu toujours munuñ ko ñàkk wax ñoom parce que nit ci nit lay tëbboo mu ne la tasxab man la yunhiduka xaaluhu wala neexul nga ne tunhiduka parce que xaal ci arab danañ ko nekk daañ ko tanis daañ ko tëskiir la tasxab man la yunhiduka xaaluhu wa yadulluka ala allahi maqaluhu mooy uti ko àndal ngir yàlla ñaari critère ngi neen a jàppal la tasabul ànd mukk ak koo xam ne man koo xam ne laa yunhiduka du buur loola sawar loola xaaluhu xaal ba nga ko fekk koo xam ne xaalam du tax nga sawar ci yàlla tax nga yokk lu baax bul ànd ak moom waaye dulluka tey tegtal la àllaay ci yàlla maqaalu waxam ñaar ñii daal laa la dénk waaye bu waxee nga jëriñu ci yàlla su jëfee nga am royteef kii da nga ko fekk cashu lal baas ci buntu soxbatu waa parce que xam nga dafa am maanaam ci soxbatu xam nga nit dina dem ànd ak nit ngir bit sangam vraiment ñu détourné ko mu fekk boppam ci leneen tey am mu mel ni ci misaal mi gën a woyof te loolu sax doy na calamité ku ñu jox ndongo ne ko jàngal ko alquran nga indi ko ci capital bi muy yalwaat ba minuit su xëyee demaat bu lay romb ci sa buntu kër da ngay fekk amul dàll xam nga soxbatu boobu dérouté nañ ko mais nag bu dee waa ji ku demoon ba suuba ngi yàlla moo gën a garaaw am na waajoo xam ne astaghfirullah fii ci ri conk nee na ma dama duggloo nit xalwa mu utal mu la ma régime mu kuy or bëccëg waaye nag policier la bu mag bunte fexe daal bàyyi liggéey mu xaw a ci waa ji daal mu ne mu gis waa ji mi ngi lekk ci bëccëg bi ba suur alors kii ame benn téere di liir alors ci guddigi mu ne ci ngaan gi mu ñëw noonu wan ko ma fi mu wax ne mi ngi nekk ci wérdo yi ak yooyu mu ne mu fekk muy nelaw comme fi këram mu ne mu ubbi ndànk dal di sotti waa ji ndox dal di làqu waa ji ne bëri ci tiit mu ne mu ñëw ko lal ba muy wax mu ne ko lal mu ne ko dama be xaw ma lal be roxaana may fontoo quand même la tasxab man la yunhiduka xaaluhu wa yadulluka ala allahi maqaluhu par contre nag def ca kanu ba fa bàyyi demagut signal yu romb fay dem benn talibé bàyyi naaru gànnaar wulu xuu defe naa ñëw fa dal fege gaa ñi dégg ko ne ku bokk ak Sidi Ali Cissé ak Cheikh Aboubacar Moussana sëriñ bi ñëw na fi ñëw maanaam Sani Kaffa nga ci tëri bi mu bind ci rax la bàyyi bi mu njëkk a def kanu ci la ko détaillé lu ñu dem seeti ko waaye nam leen bouleversé loolu mooy tunhiduka d'abord waa ji nee na borom waa ji dafa ñëw borom fiñ dal walu xuu ne ko yow sa soxna si doom ju góor lay am fekk mi ngi nekk en état de grossesse au début am jëddoo di góor ma wax ko dama koy tuddee ñu ñëw mu waxtaanal leen ci yàlla mu mel ni mosuñoo dégg nit kuy wax ci diine ñoom ñëpp ñu sóob mooy yunhiduka xaaluhu contraire am yoo xam boo dangay ñëw da ngay yab yàlla xëy nangam rek oo bon mu ne rubama kunta musian fa araka al ihsan minka suhbatuka ila man huwa aswaw minka xaalan maasallah xam nga juñu naa ko déjà mu ne ko rubama kunta
bari na bu nek nga yow mu si andi ay ñaawal ci pass pass wala wax wala jëf waye nak fa araka te won la al ihsan rafetal min ka ci yow ba nga fogg yow yaang ci lu baax lolo ko won suhutuka andale sa ila man huwa ak ko xamne aswa mo gëna ñaaw xalan min ka ma da ngay and ko tane ba tax sa yu bari sa nga fogg ni yu baax la ko ta bi angulee ne dekk bu ken ci sul ko am ben beur rek man nga nek sen chef abul hasan shadili neena ñent yef kum nek ci yow ñep soxla la te yow do soxlaal dara al mahabbatu lillah sopp yalla tam wer tok fo nga am and ak ku sopp yalla ak al ghina billah yalla nga doy loko tam nek ci yow maqam ak nak sidq al ubudiyya ak yaqeen bi ahkam al rububiyya sidq al ubudiyya moy sa njam gi deggu te no mar neena bu waxe scenario suma xeye lu neexi lu nakari ñaari sall la mo ci war rek baxna parce que xamna ne yeb ki koy def lambatu wut ahkam al rububiyya al mahabbatu lillah billah sidq al sidq fi al ubudiyyati aha واليقين باحكام ربوبيه لو يالا اتي خامني ني لا بوكو دافا رك ني نيب لاي سوخلا نينا صاح سي زروخ لاكو جيلي بالاحكام الربوبيه كانك دالو توتي سي من لا ترحل من كون لكون خمغا باغ اكزامبل تاي نيوم دانيو ني صوبو مانام جامو يالا غير ngir dal sa xel dal nga deddu adina ngir bul son neena batay jëmago ci yalla parce que naf lay ngeegul xam ko deddu adina dafa noppalu neena itam manam sobu di keur keur yi di tuddu yalla di jaamu yalla ngir am ay maqam wala am sax ay karama way ay xawaar batay jëmago ci yalla ci lolu nga jëm batay min kawni ila kawni nga mel fokk dal mu don lo xamne ko defé ngi yalla motax ci wala netti won kérok abul hasan ak wayam ji biñu nekk ci grotte ba di sikar rek ci japp ne té ñu am fatu ëlëk ñu am fatu gëna ëlëk ñu am fatu ki rek wër wi ci ñu am fatu mu ne am ku taxaw ci buntu ba ku am sima salahi niru nit ku yu ñu ko fo joggé mu ne man kay dama yund rek ñi nekk fi naan té lañuy fatu ak ëlëk lañuy fatu xana jaamu ko rek te xamne moko yalla mo fogg na non ngeen wara def moy lillahi bo al ghina billahi al mahabbatu lillah lu ca lu ne xajna ci bir may taxalo na jog xam nga ci salum de gona ko ne man ngonal xam ngeen ngonal am nañu ko xamul def may nit ngonal ko xamne tolam da nga ñew dimbali ko ci tolam ci ak ngon ngonal mo ne njoganal taxuma dem ngonal me nak taxna ma ca sawar yalla dang koy defal la nit ñi doon ult te amu yalla nga am ko ci sax yow ñoo ngi ñaan yalla bi jahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an yarzuqana al fahma anhu والسير إليه والتلقي منه والفناء فيه والبقاء به لشي صواب فين يالا ما يول بي لشي نجومتا يالا نكو يالا خمال فايدا نوخ يالا رك خمال يالا نجو خمال يالا ميكو اندي بفي يالا كو مطري تكتي ينين كينين كينين مم سيني آسار لرك نوخنا لين باي جار نشي ننشي جار مم فوق مام جري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.